العيد يوم التوسعة والتفريح والإفراح، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك، ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلاماه بجميع مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتق العتق، ومن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يغفر بكل ما من الخير يصطفيه. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيرا، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيرا، وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع، بجاه ذوي الغزوات المرديات، صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأرضيات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي maa ngi leen di jot li kat bi sëriñ baa ngi leen di nuyu di ñu ndokkeel waa réew mi ak mboolem fu ab jullit nekk, di ñaan suñu borom jaamu yàlla gi nga xam ne ci la ñu nekk tey yàlla na ko suñu borom nangu te làqal na ko fa ñu ko soxlaa mu jox na ko. muy bis boo xam ne nag xew-xew bi ci amoon deesul dañ mukk di ko fàttali, muy xew-xew bu am diggante suñu borom tabaraka wa taala ak ab jaamam boobu di sayidina ibrahima alayhi salaam, mi yàlla wax sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko thumma awxayna ilayka an ittabi millata ibrahima xanifan wa ma kaana min almushrikin. muy jëmm joo xam ne ku bàyyi woon yàlla ak boppam la. mu mel ne nag saa bu ñëwee dees na ca jàng ana nu jaam bi di dunde digganteem ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam. loolu su ñu demee ci alxuraan ji Seydina Muhammad indi danañ ko ca fekk. bu ñu demee ci suuratul Anfaal ma ngi ña ngi cay fekk muy wax ne fattaqullah. loolu la ñu séq ak yàlla, nit ñi loolu la ñu séq ak yàlla, baal ko xel, di ko wattandiku ci ay tereem, di sàkku ngërëm ci ay digaleem. ba loola weesoo itam ni ñuy dunde ak nit ñi mu daf ko ca leeral bu baax ne wa aslihu zaata baynikum. seeni diggante it nay ratax, fu ngeen dégg diggante bu xaw a am ñagas tuuti na ngeen ca dox ba mel na war a mel. yaar yooyu mooy am nag nit ki soog a teg tànkam ci tàmbalee jëfe ndigalu suñu borom fattaqullah wa aslihu zaata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. bu fekkee bëgg ngeen ñu leen wooye ay jullit, jéego boobu ngeen di jëkk a seqi teg ca ba ca topp muy baal xel yàlla, moytu ko ci ay tereem, sàkk ndigalam ci ay sàkk ngërëmam ci ndigalam. mu mel ne dañ ko ne jullit dëgg-dëgg mooy kan, mooy mu ne innama alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tulliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. loolu moo feeñ lool ci jëfi Seydina Ibrahima ji nga xam ne moom la ñuy dundal tey. bu dee ci suñu diggante ak nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ngëmam du mat sëkk lu dul dafa bëggal bokki jullitam ak ñi mu bokkal réew mi li mu bëggal boppam. laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. misaal nu ko ci suñu jëmm yi nga xam ne ci la ñuy doxee, mu ne diggante jullit ak moroom ja ci bëggante ak yërëmante ak ñeewantante na xool aw yaramam. dana xam ne yaram wi su bëñ dee metti benn cër dutu yëngu ngir jàppale ko ci mettitam boobee, su tànk dee metti noona, su loxo dee metti noona, su ay gët di metti noona.
muy fi mu waxee ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasad ida staka minhu udwun tadaa lahu shairu ljasad bilsahari walxumma. loolu nag ci suñ jamono mën naa gën a yaatu, mooy képp koo xam ne da ngeen a séq lu ngeen mën a gudd séddoo, ngeen jàppe ko jenn jëmm yor wenn yaram, lu cay metti rek metti ci ñépp. lépp lu nit yëkkati it tamuy lu mu war a yëkkati, lu diine nangu ak taalibe nangu ko it ñépp ànd ak moom. waaye ni ñuy boole dund suñu diggante ak suñu borom, li war ci suñu diggante ak moom ak li war ci suñu diggante ak nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk na ko ci benn xadis boo xam ne dañu koo laaj yaa rasulallah alayka sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee yàlla dana ma gën a bëgg, nit ñi gën ma bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngay bàyyi àdduna bañ caa am soxla, lu dul diir bi nga fiy nekk xamoo kañ lay doon, lu mu néew néew nga fexe ba teg sa tànk ci ndigal suñu borom bi, su boobaa yàlla dana la bëgg. waaye nit ñi it soo bëggee ñu bëgg la da nga leen di bàyyee liñ yor, te loo am nga woo leen bokk ko ak ñoom. yaa rasulallahi jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam an saadin saaidi fa qaal ya rasulallahi dullani ala amalin ida amiltuhu ahabani llahu wa ahabani nnaas fa qaala idhab fi dunya yuhibuka allah wasad fi ma inda allahi yuhibuka nnaas. waaye loolu bu ñu ko gënee tënk mu gàtt, sëriñ bi nee na nañu settantal bu baax a baax xadis bi may bëgg a jàng te yóbbaale ko kenn ku nekk di ko nafaraka nafaraat. jëlee nañ ci ku ñuy wax abi mas'ud uqbat ibn amr al ansari al badri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yi fi jëkkoon a jaar gaa yaa ngi fàttaliku ci ñoom genn kàddu goo xam ne jamono ju ne day mën a dox. kàddu ga mooy nit ki su amul kersa lu ko soob na def. inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma shit. loolu nag suñ ko jàngatee ci jamono ji ñu toll danañu gis ne ay waxante saa su ne day jóg, ku ne di wax moroomam di ko wàññil ay weex-weexam ak ñuul-ñuulam. waaye suñ delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu tënku ci kersa duñu wax kenn dara, te ku ñu waxee duñ ko gestu ba di ko delloo lam ñu wax. sëriñ bi ne nañ ko baal xel bu baax a baax te yóbbuloo ko. yonent bi daal nee na koo xam ne kersa jeex na ci moom lu ko neex na def, yàlla na ci yàlla musal. sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala jaamu yàlla gi ñu ci def tey mu nangu ko, bu ko nangoo na ko ful te lu mu wax dana ko def. inna la nudiu ajra man ahsana amala, dencal nu ko te dañ bañ cee gis suñu bopp ba bañ koy soxla. di ndokkeel ñëpp tey balu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp. di ñaan sëriñ bi nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ak ñene ci digg bi ak ñene ci ginnaaw ñëpp ak ñu topp ci ñoom ak ñañ topp, yàlla may leen fan yu gudd te dëgëral seeni taxawaay. di ñaan yàlla it suñu moroomi jaam yi nga xam ne ñoo fi bokkoon ak ñoom nekk daaw te fekke wuñ ko ren, yàlla leen yàlla yërëm. sëriñ bi it nee na mi ngi leen di jaale bu baax a baax a baax kenn ci njaboot gi nga xam ne ku amoon taxawaale ci dëkk bi te bàyyi koo fi fan yi rek, mi ngi ñaan ñëpp ñaanal ko. kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne nañu ko jottali, lu ci neex a dégg daal wala mu yomb a jàpp maa ko nettale nam ma ko waxe woon, lu ca mel ne nit ci man mii la. di ko ñaanal moom itam suñu borom bàyyil na ko fi mu yàgg taxawaayam bi muy taxaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. allahumma amin. amin.